li ñuy def tey mooy lancement fundraising bi mais ñu def ko sous forme de campagne d'information et de sensibilisation pour nit yi xam lan la ñu bëgg a def seen gox. Parce que aujourd'hui lu bari manifestation wala événement yi di am da nga koy def ci gox te ñi nekk ci gox bi xamuñu lan nga fay def. Donc dafa baax ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci commune bi di Biscuiterie ak ñi dëkk ci commune Grand Dakar au moins ñoom ñu mën a xam li ñuy def tey mooy tabaxu jumaa ñaari tali bi ñu bëgg a def ko jumaa bu moderne boo nga xam ne day am salle de conférence nekk sur 2 niveaux pour jullikaay bi am daara moderne boo nga xam ne xale yi bu ñuy jàng tey ci tablette la ñuy jàngee. Donc te dinañ ci prévoir tamit internat mais loolu dina ñëw ci kanam. Am na loo nga xam ne tey jumaa yi li leen tabax ko yomb na mais est-ce que pour entretien beeg yooyu entretien bi tamit liggéey nañ ci parce que après jumaa ji dinañu tabax benn centre commercial boo nga xam ne doomu gox bi ñooy priorité te ci tabax bi tamit doomu gox bi ñoom ñooy priorité te imam yi dinañ leen commencer di leen fay ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk lépp dañ leen di fay te lépp lu ñuy def tamit ci transparence lañ koy defee parce que am na site internet boo nga xam ne 3W grande mosquée de Ñaari Tali .sn foofu boo fa duggee di nga am information yépp ci jumaa ji di nga xam naka la ñuy boo bëggee participer joxe sa don naka ngay joxe sa don nag bu fekkee ne da nga bëgg sa tur feeñ mën nañ ko feeñal bu fekkee ne bëgguloo sa tur feeñ sa numéro téléphone rek feeñ sa numéro téléphone mën na feeñ et dans les 24 heures boo dugalee sa xaalis à partir de internet bi di nga ko gis mais am na numéro Orange Money am na numéro Wave yoo nga xam ne tey boo si dugalee sa boo yónnee sa don foofu dans les 24 heures di nga retrouver sa tur ak montant bi nga xam ne da nga ko joxe. te puisque jumaa ji dañ siy dégg yenn problème mu xaalis yu bari aujourd'hui ñun beneen format la ñuy def comme ni ñu defee nii ci lancement bi tey bu ñuy def remise de chèque. Chaque fois bu ñuy def remise de chèque jumaa yi dañuy convier la presse bi témoigner ñu def remise de chèque par rapport ak xaalis bi nga xam ne recueillir nañ ko ñu remettre ko imam bi nga xam ne moom moo ŋànk comité islamique bu jumaa wu Ñaari Tali bi. Donc globalement daal fu ñu ci toll bu soobee yàlla dinañu def ay points de presse réguliers pour di leen informer en temps et en heure fu waay mënti nekk bu dugalee xaalisam bu dugalee ci site bi dina gis li nga xam ne moom mooy don bi mu xam ne joxe na ko. Et que lancement officiel remise premier don yi xam naa ne Grand Théâtre lañ koy def et que ñu ngi ñaan tamit doomu Biscuiterie doomu Grand Dakar ñu dugal seen loxo parce que bay ci sa weewu tànk ku ci nekk muy bàjjenu gox yi muy chef de quartier yi dinañu dem seeti leen ku ci nekk yóbbul leen documentation bu doy ba pare dinañu tamit def ay conférence publique ci yenn quartier yi pour sensibiliser leen davantage ñu ñëw dugal seen loxo lu waaye mën a dugal boppam la ko defal ndax lee nañu ku dugal sa loxo ci néegu yàlla dina la fay. ñaan tamit këru diine yi fépp fu ñu nekk chef religieux yëpp dinañu dem seeti ji leen waxtaan ak ñoom yóbbul leen projet bi lépp ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yilif buñ ci mënee dugal seen loxo ñu dugal ci seen loxo parce que seetuñu tiijaan bi seetuñu murit bi seetuñu leen mais këru diine la ñu wax donc ñëpp dugal ci seen loxo.